Assalamualaikum mbokk yi man la sen Harit Ousmane Gambie ak Gam United TV ñu xamé ko ñu ngi ni tay ñoy yeen fi ci Düsseldorf ak wa association Düsseldorf sen annual grill party bi nga xamné mom la gaay di def at bu nek fa lañ téwé tay ño kan wa Gam United TV fu nek ni da xamna ni nuyo bi du jël waxtu bu bari waye di dal di dugg ci bind ni rek nga xamné nit ñi lañu waxtanal ñu laaj lañ rek sen jappante bi ak association bi fi num deme lolou lañ moy suñu tanka fi tay man la ansu mo na dam fa ñepp di ma xamé ansu wa ansu yow lan nga ci association bi wa man member la ci association bi ñoo kurel bi la ñun ñoko jitu wa ku melni man assise bi wu satang awasane lamine denmark lamine dam fa suñ sax ma sabi ñu ngut ak njobot gi way xamna ci kanam dina tew wa bété ci téway joju nonu ñu ngi gis né nit ñu bari jot nañu ñew ndax yeen fi bo leen organiser dara téway gi téy ak yeneen yi ndax daf té outé lo ci gis téway bi téy nak mom alhamdullahi rabbil alamin outé na yeneen téway bi mom dama sante yalla bu baax julis yonenté bi ñu ngi sante yalla ndik té njobot gi family bi ñu ngi ñew nak ñu ñëpp fi nekk waaye gaa ngi gis na dal nit ñangi tew di ñew nit ñangi tew bena di ñew te xamna ne dina open ni jigeen yi mom ñu ngi ñew dega gore ya dess nak waaye jigeen yi mom ñu ci yoon betay di ñew waaw ko manam jigeen yi mom xamé nañ leen humbu dal yo fo oté humbu dal jigeen yi koy jité dal jigeen yi dal ñoko jité bu baax gis na jigeen yi dal ñom humbu gi dal ñom la dal ko fa doole bi te ñoo di ñaan rek gaay jeen ñu sey jappalé rul society gi na mëna dem kanam tamit bu ko nañ nak mu gëna mu bo ta nekké ni rek mu gëna develop gëna dem ci kanam ni ci cëndu mu defal ñuko mu melni yeneen society yi ñu ko doxalé wa loolu lañ bëgg dal suñu taxaw ni amna yu bari yo xamne mu ngi xew fi dal xam nga rek ñu ngi gëss suñu ñu ngi joxoñ society bi te society bi niñ ko foggé tamit fogg ne affaire non la fa nekké nekké fa nonu su bolo amut su joko amut su ñowalante su ñow gi amut suma lolu mu ta neka wa lolu wax joju rafet na ansu li nga wax rafet na bu baax kon ñu lay jere jeufat rek ba ca kanam wa baana jere jeuf way jere sa wala ndike bu ma xolé suma ndey jor ci gannaaw suñ ajaratu yi rek lañ fay gis nga xol sa chamoñ ay ajaratu kesse té de nga nané sa amna ñu nga xamné ñu nga bayé ko be Birmingham ñoo téwé ci xewli tay kon bu boba nak bala may wax ak ñoo xamné ñoy ñatti gi ma wax ak gané ñëkë ah soxna ci yow way kan ah Fana Diagne ah de nga ngeen ko mu né mom moy Fana Diagne fo bayé ko Angleterre ci fan Birmingham ah wa Birmingham mi téwé nañ kon affaire gi nan na toj Fana no gisé bës bi tay sante yalla rek féké ko ci yamma wa contane na pour gisanté ñëpp nak yalla nañ ko di continuer diko def ah yena de nga wax joju nonu di ñaan rek mu ne yalla nañ yag fi diko mëna fété xam nañ ne du té am na ño xamne dinañ manké waye défé na buñ ko naré gi sétan ñomit dinañ am ité benen yoon pour ñara ñow bokka ci xewli bété amna soxna su tok fi ma dal diko la soxna si yow yaay kan man may madame sar ah madame sar séri kan séri aladi mansour sar ah waye tour ga neex nga ñu tuddé ko suma sérigne ci bopam ah kon no gisee bes bi kon sante yalla rek yen nañ ko fekki at yu bare bare ci barke salatu fatia yalla mu sañu ci seytane ñepp da yen nañu yalla defal jaama da mu sañu ci seytane de ga ngeen lolu jaama joju mo mata ñaan jaama joju mo mata ñaan jaama ji dal man mom lay ñaan waaw be pare contane na torop ñu ci bolo yeen fi ñu am jaama yen nañu yalla di defal jaama rek ah ok kon dégg nga jamma joju nonu ndik te jamma tax na ñi mëna bolo fu jamma amul bolo du fa am kon di la naan jërëjëf madame sar mané la bété ci park bi soxna si yow yaay kan man may madame sow ramou touré ah dégg nga tour bobu ramatoulay tour bu magala ndax xam nga ko ndik te bo jangé ci alcorane ngi doon da nga dégg ñu naan wa rahmatullah ci fala tour bobu nonu xawma ndax xam nga né tour bi nonu la magé dégg la waaw ah no gisé bes bi tay kon ci park bi sante yalla rek contane na si di gërëm suñ borom bim ñu mayé ñu féké ko julli ci bismillahir rahmanir rahim jéxal ko ci alhamdullahi rabbil alamin di ñaan yalla may ñu ñu téwé ko at yu bare bare bu ken manki ci bara daraja sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam gis na fi sama chaame ñu suñ mbokay suñ harifiyé yépp di ñaan dal lan yalla nay jamma ji sax ak taranga ji ni wassalam ah yena de nga wax joju refet na lol kon jerejef ramatoulay madame sow
waaw yokk naa ko ci sa moo tax ma ne la madame Sow. Ma ne ko comme ni ñu ko waxee rek defoon nañ ko daaw fekkee déwén kon soxna si yaa ngi nii nga wax ñu yow yaay kan. Waaw asalaamaaleykum loolu laa njëkkee. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp xam naa ne li important mooy nañ wax ñun ñu la kan rek ba pare gàttal parce que lu ñëpp bokk moom loo si am rek daf lay doy. Man Maay Maguette Ndiaye mi mujjee ñëw SN di Seri Omar Diop mi nga xam ne yàgg na fi te ñëpp xam nañ ko waaye maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Man su ma wax du ciy bari li may njëkk a ñaax nit ñi rek mooy liñ am nii buñ ko xeeb parce que ànd bii nañ ko santee yàlla ndax soo fi ñëwee tey di nga fi gis ñoo xam ne ay ati at gisantewu leen te comme ñoo bokk a fu ñu jógee te yàlla tere yal na yiix yal na gaaw ñooy bokk a fu ñuy dellu nañuy nemmeeku wante te mooy lii nemmeeku wante bu mooy at du jot ñun ñëpp ñu dajee koo ci gëj a gis nga gis ko ci lum nekk nga xam ko léegi-léeg ngeen jëlante nomba di déggante kon li ñu am nii buñ ko xeeb moo tax waj ji dugg di ñaan nag ñuy ko def ay at yu baree baree bari yéen ñu ko taxawee nag ñu ngi leen a ñaanal jàmm ndax ànd boo gis ñi nga xam ne ñoom ñooy sacrifice looloo tax ànd bi di dem bu leen discouragé saa yi nekk dama ko dee wax bàyyi su ngeen discouragé rek dara du baax kon nag bu leen discouragé ñëpp laay wax nag du ma tuddatul su ma tuddee tur rek naa juum waaye yéen ñi nga xam ne daal yéen la yàlla jiital ñu ngi leen a ñaanal jàmm ak salaam ngeen yàgg di ko taxawee loolu rek laa doon wax nag du bari ma salaamal ko foofu rek maa ngi nuyu ñëpp nag di gërëm jëf jërë ngeen jëf. Waaw kon ni ngeen ko déggee lu waay am bu mu ko xeeb ndi am na keneen ku ko soxla te amu ko kon wax ja rafet na lool di la naan jërëjëf. Waay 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 Gam TV United fa ma nekk nii Gam United TV kon fa ma nekk nii placé wu na te ku amut place rek moo soxla place waaye man moom placé wu naa ba pare nekk fii rek di wax ak suñ mag ju baax mag ji yoo yaay kan. Omar Diop suñ jamono bi ñoo ñëw ñu bari Omar bi moom xamuñ ko woon mu fay Diop bi lañ gën a xam waaye Omar Diop incha allah. Waaw ok kon Omar yaa ngi nii may dégg ci ay wax ñu ne yéen da ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen a njëkk a sos kuréel gii nii fii pour gaam yéen si ñëw together noo gisee bés bi tey ak yéen seen jamono boo ko bëggee compéa. Waaw di sant yàlla rek ne ñun jamono bi ñoo ñëw fii boobu noonu la mbir mi yombuloon ba pare famille si bariwuñ woon ñun bi ñoo ñëw ñun ñëpp ay célibataire lañ ñu ëppoon moo tax ku nekk da nga nekkoon ci sa mbir daal waaye lu mu xat dañ daan jéem ñi jógee SN ñi jógee Cologne ñu daan ñëw di tase Düsseldorf fii léegi-léeg ñu organise ay football matches léegi-léeg ñun Gambian within ourselves mbaa ñu play ay tournament ak Sénégal yi see Nigérian yi ànd na yaagoon na nag waaye xam nga time boobu ay célibataire lañ waaye alhamdulilah ñun fi mu nekk ñun ñoo def yàlla def ñu ay mag ñun ñëpp ñu am ay famille moo tax boo xoolee fii ay xaleel ak ay jabar yi ni ñoo fi nekk you know. Di ko sante yàlla nag suñ demee nag ba mun a develop fii nii yàlla may ñu ay njaboot bañ mun a toog fii ñu ne nee ndax suñ njaboot yi mun di xamante it because soo xoolee fi nekk nii suma doom yi ñu ngi fi xamante doom yi ñeneen dañoo nekk ay téléphonante di caat ñoom yi neen fuñ tasee dañ jee kontaan ànd ñoom yi neen too moo tax alhamdulilah lii nag man li maa wax ba léegi mooy ànd yombul. Gaal buy dem foog mu am capitaine foog mu am ay skipper foog mu am ay engineers you know foog mu am seelos ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam di doxal nañ xam ne rek ànda geng jiitu yombul dangaa def lu baax am ñoo xam ne dañoo criticise te duñ indi sax ay dee bu baax so waaye loolu bu mu leen dérangé ñoom fañ jublu daal nañ fa dem seen tànk daal na nekk tànki jëm kanam bu mu dellu gannaaw mu mbaat ñuy taxaw sax di xaadi di leen ñaanal nag yàlla dooli leen kaatan ànd bi yaaga xol yi nekk benn you know te ñun nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw ñuy apprécié ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam di góorgóorlu di def di sacrifice seen time ak everything because li yombul de rek réel yi man am li ma def mooy chapeau maa leen a gërëm daal bu baax a baax a baax li ma wax daal mooy góorgóorlu leen la ngeen def nii because li ngeen a def nii yi fi jàmm la yi fi famille yi la yàlla fokkul dara lu jàmm ak famille loolu mooy li lal àddina si jàmm ak famille moom te yéen loolu ngeen a def ci tànka yooyu ngeen nekk bu leen foogee ne li ngeen a def ni yëf yi caaxaan la du yëf yi caaxaan lii yëf yi diine la lii la yàlla santaane bu ngeen a indi nit yi yàlla ñi tuggee rek ci jàmm loolu noonu de mooy li gën ne islam mooy jàmm rek you know su di leen wax ni daal góorgóorlu leen di nuyu ñëpp nag di wax waa Afrika yi ne di leen wan ne ah fii miti na it waaye alhamdulilah ñu ngi ci jàmm it ñu ngi góorgóorlu daal pour am tuuti jàmm waaye daal li ma wax daal kontaan naa torop li ma wax daal maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah.
kon jerejeuf suñu mag yi bax gi Omar Diop dila sante dila gërëm ci wax yu rafet yi nga xamne mom nga jotta wax fi kon ñu lay naan jerejeuf. Wa mbokay betay fi ci pack bi ma ngi tok ci boré soxna so xamné duma wax ken moy kan xana ma bay ko rek mom ci bubba mu daldi duyo mbolo mi fum nekk ni. Assalamu alaykum mbolo mi mag la na nuyu ñeñ yépp sen tour ak sen santa mala adja maryama sama sadrame deka fi du sello. Adja maryama kon yaangi ni bes baangi ni adja no gisé pack bi atum ren ndike yow xamone nañ la fi ci yengu yegu yu bari ci walu association bi. Ren mom xana santa yalla rek fum nekk ni affaire bi dal mu ngi melni esprit dafa yoko rek biko ñepp ñewaanguñ te mu melni asuma ñepp su ñewé yaakar nañ dal dis ya dal mom machallah contane nañ ci torop tonop bi mom rafet na wa ñu bari uyu si nañ dal ah kon mo ngi nonu nit ñi uyu si nañ contante gi amna te ñu ne ñepp yek senguñ xawma nak bu ñepp naré yek ci kon fi nakalay nara mel koy kon bebu ñu mbeca kanam. Dal dina rek bu ñepp ñoy xamo fi nak lay nara may kon ma dal di commencer fi rek ak ki soxna si yo yay kan an may Geneva Geneva Jambang Geneva Jambang seri kan seri Moussa Lo way ñu lo ñaka yaram way affaire gi neena be nopi kon jeje yow manela kon no gisee bes bi tay xana contane rek parce que li mom nice na ñu meet ci one sine hier ñu celebrate sun tobaski tugue dani contane na torop affaire bi mu ngi neex rek waaw gis na ne ku nekk nga ñew ak njabot te gis na ne xamna ne mag ji dinañ ci contane waye lima ci gëna gis dafa melni affaire gi dal xalé ya ci gëna contane dan mag yi seen bop lolu dega la parce que xalé fuñu nekk ni ñu ngi tej school pour ñom tamit ñu am seen ñu xam seen culture tamit ñu xam ni tobaski moy lan ci ñun so ñu dajal leen ñu won leen ne ñun tam li rek lañ am won sine hier wa gaay ñu ngi contane nak ñu ko enjoy xalé. Ok kon jerejeuf Diene ba nga xamne yow ma daldi la bay rek daldi placer sama bop ci digënté ñaar ñi taxaw fi ni waaw kon ma daldi ko commencer sama chamoñ soxna si yow yaay kan man may awa kan awa kan jallo tukulor gi no gisee bes bi awa ah xana contane parce que li lu bax la su façon bi parce que ñepp gambel lañ joggé su tobas su jotté ñepp ñu dajé ñu fété ko ñepp ñu kap ñu ré ñu waxtaan lool rek sante yalla la ñuy ñaan na ñuy xew fété ay at yu bare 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 yalla jubalé ñun ñepp daxal ñu sétané defal ñu jaama ah jerejeuf Diene ba kon betay ci park bi soxna si yo yay kan mama ya ami ya ami naka manja kaba manjang kaba no gisé bes bi té yami bes bi kay ñu ko commencé bismillahir rahmanir rahim ñu égal ko alhamdullilah rabbil alamin té mo xana contane bi mom dafa baax ci at bi once ñu jéna def lifin mbolo family ñu mëna lifin ñoo ci park bi xalé yi fo parce que nga né school bi mu ngi tecc xalé tam ñu ngi enjoy ci tobaski bi ma ngi yaan suñu borom yalla ñu sarbet tobaski bari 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 yalla dañu fan bu gudda ak bi wër bu yaram kon amin ya amin manjang jerejeuf ci say wax kon ok bété ci park bi bala ma jamalante gaay ma ñeka nuyu suma bop fi ci sen gette yi gaay tek fi muso ifele bi be pakoto ite to di marum nte mariama siseleti mariama sise mariama sise be sama termin dola jang mel la nga felle disel dof la nga fel mbolto so bi nga fanko la soto jantum fanan ko nga nga futaje to gambian festival ni la tiafo gambian week waran da nga fo salipati sa be fo nole so fanan nata wolto ni na dimbayalu anina kaf ñolu be fele siring jang sungutol sungut bal fele siring so nata wolla bi karun da wala go su ngurbal bari za fono foro musul fana waran de yafa jegol ha wala fam ah waran de nga suruwa kam ba fo e ko jegol fana be serigne jang modo mariama sise yebbi lu ngi ñaati le budum fo contano de contanta baake baake baake
bara felen di bimmo jama benta janga mo jamal je mi yalon ko ni famatal non ka ñoje bar biya felen bi nga ñoje jant so contenta bakel wodo nta foka be ngo kum mayata kabri mol ka benno signa clean sango ko no mi yalon ko amanke kuliti warante futu sidoti nga ben ñola don ka signo kan pa ko ko don nta foko kayro lo wote kayro di ñimbe deta bakel ni nga ñi sifaso to wato wati ko contano warta bakele domorol fele siare nga domor jama dada drinkolu so dinol fele be tulun kan nta ngaji dal ku nyimma bala mo nyinta be tiata bak a contano fana war nta ko ta baraka bake sate ba muso mbo baare muso lam ka dum fana buta sate ba le mba fule a baraka bake nga tambi karadol dang sa fana kontong nga ko hanisa mbe pagoto Mbelen si dambari musu kilim fana majan sa nyini kadong eto di madong. Nde Mariama Dibas. Mariama Dibas. Mariama Dibas ibe sabater min tole jang. Düsseldorf su. Düsseldorf. Yo ye bi lungo dunje jandi le Mariam. Ah bi kay fo kontano de. Kontano kay ni wonto la bi kadu mbé felen dim benta jang. Din ningi batulung kan kontano nyinke danta la. Wo beti ada bakele. Ah wodo ye muna suto ibe min kafula kafuma. Pour que ñoo muto ané ñaato ta kama yé mune so rebe min folé ah ñing kay ka ñoo muta la mbéram mbé bota dula kidin né mbé mu banku kidin mo wala te ka ñoo muta do ron hani saay ka kafo ñing kafu ñoo ma do ron kafu ñoo ma ka kontane ah ka ñanta ah wota baraka baake mariama mba folé ko baraka baake e mo kende ok mariama baraka baake jaw may karam tuba wala Ana sama ndange ko do ngafay 40 40 ken ko do 40 ken ko do ah 40 ta je sama ta wuro la fenna dundo sama do ko ah way wa comme gis ngeen ko comme niñ ko waxe ni ñu jotu ñu wona ñew way gis ngeen legi ñu family yeb di ñew uyu sey fee ci park bi kon di neene ni rek sante yalla la sante yalla bu wër la ala baraka ala ji sankung ala baraka alla alla ma be la mbal be kon do na mba jey la ya fo ñeleen ko mol man na de bari sañ na la ko mol be na xanne kadun kabri wula rosi da yena family bebe fulen ta be ni di mbayal mba fulale ala baraka al bismillah manana be de ñu ngi ne ci park ma am soxna bi nga xamne ma ko gis fi marañe ko bu baax ci social media bi ci social media bi man dal di ko nuyu soxna si yow yaay kan man may kine yeng salen jay aha sine kine no gisee bes bi tay ma sha Allah contane na bes bi dal ala daw me na khaten te dara xewagut gambian ti gena li is so nice definitely contane na torop pour gis gambian ni gena ñu ñew together nga gis assistants yo xamne gej nga leena gis brothers yo xamne gej nga leena gis definitely I'm so happy gis na fi ñep dal ci gatal wa ki ne yow nak bis because yow yaga na di la follow dama day gis dang day gis ay programme yu am solo facebook way legi bañ gene ci facebook yan kaddu nga amal gambian ci nga xamne ñun ño nek fi ci diaspora bi tay ah lima amal gambian ci moy ñu ni neen ño bokka fuñ joge bokka liñ bokka muy suñ culture ak suñ tradition lima de farala wax rek nañ jappante ndax ñun ño fi deka te su nexe ñu ni neen la bu naxare ñun ñoy geena taxawu wante kon lima ñaax gambian yi moy li ñu def ni lu rafet la nañ jappante ndax ñun gambie ñoko boka ben bopa la ñun ñeppa boka sosé be olof bi amut haja sen ñun ñeppa boka tay ñu ngi ni dajé fi kafak ré suñ paré tasaro mu nekk memory ci ñun last year biñ démé ku nekk def ko waxtaan kon lima ñaax gambie ni once again moy nañ jappanté nañ bugante nañ sopanté té nañ topanté lolu la am pour gambie kon jërëjëf adiakine sa wax rafetna di la ñaax yow bi tamit suma waji nak king vice borom gam unite man ko nuyu momi taxawam rafetna parce que machallah gambien yi buñ xewlé rek king bass dina gëna dina ñëw individu machallah def lu baax ñu ko ziar mom tam diko nuyu suñ mag ju baax la wa ñu ko ziar bu baax te diko jaajeufal diko wax rek ci kaw ci kanam inshallah
ñing ko nuyu bu baax amna ku taxaw mu ngi la sisu xana koku moy alhaji wa moy suma jekar kon alhaji yono gisee bes bi yobit alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi ngi sante yalla rek di gërem te di sante te di wax ne tabarakallah ma sha Allah mbokam mom fo jaar rek mën ko dox tay mbokam boko doxut waxoko defewoko comme newut newut togal na ñun ñop ñu dé ko ci ben rew mi nga xamni ñun ñop ñu bokk lepp togal dé kon fonkanté ak bugganté ak sopanté amna solo lol ci suñu biir bép tax na kon ma ngi leen di ñaax ta di dolé ñaax tamit yeen mi nga xamné tabarakallah yeen ngi ci xaralé yi diko lifim fessal muy fess li tam ñu leen di ñaanal yeen fan wu gudda wa anda ak wër wëram ta di leen wax na jazakumullah barakallah kon jazakallah jerejeef kontaan nañ ci ñaané yalla na yalla motal ñaané ngi ni ñu dajé fi suñu mag ju baax waye mag jo xamna la momit ku ko xam xamna ci lu baax la yëngu ci dëkk bi fi yaag nañ fi am na ño xamne ño ma fi jitu nak ñu bari tamit depuis ay 92 ma ngi ko xam mu doon waaj yo xamne dafa jël xalé yi sa def leen moromam waye ma dal di ko laaj pour mu présenter bopam rek mu wax ñu mom moy kan jëkka ma ngi tudda Wally Faye dekk Duisburg waye most of the time Düsseldorf la nekk fi you know so thank you Wally gis nañ ne yagg nañ fi Düsseldorf ay association ya ngay taxaw di tass te yow ñu xamé la ci association yu yaga te betey sax ak association bi nu mu démé ni tay ñu ngi gis ne ya ngay jappalé association bi Wally lan mo la xir ci li nga nekké pour dimbalé suma mbokki gambiens yi comme ñun mak yi nekk nañ fi lu yaga tray nañ yefi association yu yon yu bari te doxut lolu dafa dess ci ñun suñ jiko as gambiens duñ dé jappo nekk bena ok waye gis na xalé yi fim nekk ni ñom ñu ngi djublu ci a positive way so motax malena support in any form luma munda ah walé defena né wax yoy mom kako amal nit ci xol mom desetlo borom dara kon ñu la né walé jërëjëf ci sa taxaway ak walu association bi ñu dal di la nane jërëjëf xamna yow bi ca kanam mom maneko gañi comme nuñ ko waxé rek batay fi la ma taxawangum ci gannaaw su ko défé ñu won nañ suñ fourno yi nga xamné mom la gaay tek pan bi nga na gis ni suma kanam yépp nga festep ak ndawal li yépp lakala pour jaay tay yi nga xamné yépp dafa dem ci caisse association bi nga xamné mo fi nekk jappanté bi nga xamné mom lañ nekké fi ci dëkk waye am nañ fi ben kilifa bo xamné momit yaga na di yëngu ci yëfité bëcë yi sonu té tayiwut baña baye waaw assalamu alaykum Mr Jokol ma ngi la nuyu jërëjëf dila fay mag ju baax ci jërëjëf comme ni nga ko waxé rek ñu faayen bi c'est gambian faayen so ñun dañ ko fom pour mëna jappalé won té ñu ni neen dal xam nga lolu moy the reason xam nga behind this whole thing waaw moy the reason behind this whole thing waye gis na waxtaan na fi ku dem ni kini abdou diop fale nalé ak ñom wali ma xamné ñi ñëp ay mag lañ ci gër té yow tamit mag nga bété way ya nga gëna yëngu ci affaire gi way lan mo la ci drive yow man dama understand regno fokk mu am ñeneen ñuy def liggéey bi pour ñeneen understand nga so ñun ñëp suñu ñëwé tok dara du dox that is the reason xam nga motax suma part dina ko continuer be fu mu am wa kon dégg nañ sa wax ju rafet bobu nonu bi bu ñu ngi la naan jërëjëf ñu daldi toxu fi ci mbay kasse mi nga xamné moy ma ko gi sanxani mu yeksi mu nga nalé falé momit mu ngi tek na fourno bopam waaw kon mbay ya nga ni mbay lo am pour wax tay ah xana ñu sante yalla rek comme que ñu ngi ñew fi ni ñun ñep njabot gi yep family yep ñoo tassé fi ni lolu mom lu am jëriñ la at least su ko défé ñun suñu njabot yi ñu mëna xamanté waaw bes yu melni mom bes bu neex la li ñu gënaloon nak ñuy ko am at bu ne waaw wax nga ci wax ju am solo nonu pour njaboti xamanté tamit defena dafa play role because bo le nekké fi ñun ñep ñu nekk fi tumaranké danaka su duma ne tumaranké am na ño xamné sax légui fi bokk na ci réew mi kayti réew mi lañ yoré waye bété ñu né dess na bété naka la ko gaay di waxé olofi di waxé ñu né bo doxé boy dox di dem fo xamné xamoo fa nga jëm nga délu fa nga jëm waaw kon defena kon amna solo ni nga waxé wax joju nonu waye naka waaw indi fi njaboot ñi ñuy xamanté pour éreg sibiru parce que adina dafa gudda tank
do de meuna xam way nak su fekke ne ñun ñep ñew nañ ku nekk xam njabotam ñun ñep ñu gisee at list bobu non dafa ne ata at suñ ko mune def mu gëna makali daf ñoo gëna help waaw at list mek alles bu ndaba dal kon jeureujeuf mbay sey wax rafet na ma dal di la bay taxu fenen ma bay soxna si nga xamne nané danaka mom mo jité mbir mi mom wax ñu mom moy kan man may setang may ne ka Düsseldorf fi so moy lolo wa setang yaangi ni yaangi jité organisation bi fi di régler yu bari ma bugala laaj rek xam nga organisation nexut da ngay jité ñu bari yan jafé jafé nga di am ci sa organisation ya nima oyé members yi mba mané ko ci jaman midlist staff No, it's nice nak pour work together ak nit ñi comme like so façon you see every pour ngeen mëna lay together pour def programme mu am mu success way légui légui tam daf day difficult tam pour xam nga work together ne together bi pour am nga togetherness bi is nice pour ñepp ñeeka together way pour try pour def programme bi mu mel ni wara mel daf day difficult ak nit ñi xam nga so way da ngay try rek tam am na ñoo xamne na wax deg dañ day jappalé day help ak yoyu way leg leg tam rek xam nga rek lolu mom fa na fa normal si xam nga si organization ak yoyu so way dañu try rek suñ ko be ñun ñepp together jappalante ba paré xam nga rek ku nekk bul set yo sa own interest nga set ne okay li dañ ko def pour fa ayn bi dañ ko def pour eleg xam nga pour ñun as gambien ñu ngi fi ni bu ga nekk together then fokk ñu try ñun ñepp ñu work together because benn li ñaari nit xam nga du mëna yobu yef fi kanam xam nga so motax du yomba kon jeureujeuf betey satang ñu gis ne say cadre yoyu refet na xam nga jafé jafé mom jombul fen jafé jafé jombul fen niki mom bo jité mom da nga nango deku yu bari comme wax nga wax yoyu nonu defuma amatu defé na né amatu ma dara lo xamné warna la ko mëna laaj fum né ni dila nan jeureujeuf rek nga dolé jappaté di ñaan rek nel na la yalla dolé japp té yalla tapé xol yeen ñep ngeen doon bénn mëna am ligéy bu nice fi ok jeureujeuf waaw mané ko mu ngi ni ki moy kan waji ñu bëgg rek nga wax ñu yoy kan waaw man way man sa mbay man sa mbay yaangi dëkke fi Düsseldorf ndax waaw ma ngi dëkke fi Düsseldorf fi Monheim pori la ngeen fel you know man sa ndax yow it bokk nga ci activity association bi ni ndik association bi gis na ne gambian ci bari nañ fi amna ño xamne dinañ bokk amna ño xamne duñ bokk ndax yow it yaangi ci biir waaw ma ngi ci biir ndax tamit gambian la man ci wir you know boka nasi you know gej na nak gej hawon na fe gej nak you know way ba tay mom niki mom munul sa dorine bala boka te niki mom bo boké rek boka nga waaw gejon na fi nak ndax biko sof ñaka jot ak liggey bi ak yoyu way ba tay ma ngi boka waaw wa be tay kon ci lolu nonu am yan edda nga amal association bi naka la ni mu na jappante pour association bi dole dem kanam ak deuguer waaw li ci wax rek nda association mom pour liko yobu pour mu dem moy rek ñu topa rules yi rek comme suñu oté ñu ñew mu na xam tamit on sent nga lan moy plan si pour gina taxawal association bi pour mu dem ci kanam ndax niki mom mo yaangé ñew rek di déglu di ñew di atteindre tamit natudati suñ suré am nañ miti nak yoyu nunu di nga gina xam ci yu bari on sa nga waaw ndax mbolo mom moy yobu association ci kanam su dé nit ñi ñu ngi ñew rek lolu dina dimbélé dal on sa nga waaw lolu dal fokk na né waaw lolu la won kon jërëjëfaté mbay mbassu di refet lu sa cadeau rek di la nan jërëjëf be benen yoon wa jërëjëf suma mbokk ñoo suñu sister bu baax ma dal di ko laaj rek yaay kan sister man may abassane sar séri assis way tour bobu neex na ba nopi mom séri assis sar ci bopam awa no gisé bes bi tay ana contenté rek ñu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim jéxal ko ci alhamdullilah rabbil alamin contenté rek pour ñu ñëpp ñu dajoo nekk bena fo def bem baax waaw wa de nga mu ne fo defar bem baax
kon moy lolou nonou way awa kon lo am pour ñax association bi tay ñu ñaan rek gambien yeb geena suñu boka parce bolo moy doole waye xam nga su ñaar ñita boké fi ñita du boka fi leni tamit dafa sof waye tay mu ngi nay so bëggale ñepp nga ñew xam nga sun famille yi mu ngi nay so bëggale moy manam hajjat lo bi dal ngay wax nonu ginaat gëna lu ñu nga ñeka bena wa bena gambiya la ñepp gambiya lañ joggé gambiya ñoo délu waat na nay xam nga nañ ko nay kon lolu rafet na jërëjëf mané ko jërëjëf awa say wax rafet na ok wa mané ko kon ma ngi ni betey ak suñu jigen yu bax ño xamné ñi ñu baye ko fu sori ñew téwé ci bës bi tay ah soxna ci no gisé bës bi tay xana neex na xumuna contane si nak ah dégg nga xana neex ak xumba té contane sa momit waaw kon wax joju mom contane na ci ndax am nga leneen lolé na ñaax yowit wa xana di len ñaanal rek yalla la fa len ciat rek dewen dak bu tay bu ren waaw ah la nga wax de amna solo nek te bi mo gëna xumbu bu daw bi tamit numa ko gisee ba gaay di ma naan ñu ne ma amna ño xamne ñu ngey ñew dama to dama gis ay groupe yu fula ma tit man suma ma na kon ñepp teewo ngoñ be tay sister yi di nga ni lo am ci bes bi tay ana contane rek di wax ne rafet na trop pour ñepp dajé fi yalla nañ ko def at yu bare yalla boole xol yi jamma ji sax jerejeuf ah dega ngeen ko momit waxna cadeau yu am solo ma dal di ko nan jerejeuf ala bu ko faale ala balo ko ana dega bayna ko en fafet ma la gisa ya ngi taxaw yo la ko mo jenn ko faale lolou ma ngi son do ko ma ngi son do fo ak sama dega ko ko ma ngi son do da ka ga ko la ko tawé na Heute ist ein Tag, dass wir treffen für uns als Kinder, etwas zusammen zu sprechen, zu essen, zu lachen, Spaß haben. Also ich bin froh, dass ich heute hier bin und ich denke, jeder, der hier ist, ist so froh. Je suis content de voir que je suis content. Man may Tina Sek Jabaru Samia Diouf
a tina sek jaberi sami tina dajé won nañ fi daw ñu daldi dajé wati tay no gisé bës bi tay ci park bi ah ma sha Allah sante yalla bu baax dañuy wax alhamdullilah rabbil alamin fekke nañ ko daw fekke ko ren ñongi sante yalla bu baax di ñaan ñu fekke ko ay dewen yu bëré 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 mbolo moy doole te li dafa neex ñun dekk ñu fi dañu fi tassé ñew fi kon sante yalla bu ñu tassé ci jamm ak salam nek ci jamm ak suñu njabot yépp sante yalla bam bari ah dega nañ wax joju nonu tina way comme légui yo bang fi nekké nekkat fi té ñu bari yag la xam ci dëkk bi nga xam mbirum association bi lo am pour ñaax association bi dal waaw association bi nima ko gisé os neex na torop baxna parce japp nañ xam nga luñuy def at bu jot rek mo lay wone la deug la mënon na gëna metti tuti sax ñu bayyi seen loxo mais dedet ñom dañuy pousser rek di dem buñu défé bu nexé ñu dolli bu nexul sax dinañu dolli parce dañu bëgg dajalé nit ñi ñu nekk ci ben ñom nañu japp rek te gor gorlu té buñu xol dara buñu deglu dara té xamné jité mo yombul li ñaan ku jitt xaj bëw la da ngay muñ bo jité da ngay muñ lu bari nañu japp jité ñëpp ñëpp top seen ginnaw ñu ñaanal leen ñu yeggale ak jamm ak salam waaw kon jërëjëf Tina sa cadeau yi rafet na xamna yow mom ñu bayila rek ñu daldi taxu fenen be benen jamono ayo mané sama doomi lay jogal dé budul lo tay saabu ya ñu tan na jari ya la ñu ya ko wa yé ci bi la dafa magé dajé nit ku ñu mo bay tay mé yépp ci la ka mo ci sen bi ñu ka ñu ko ñu mo dafa ci ko do mari sama jaay mé jaxé na ko na kay ja kay sama ko am problème bu ndaw si yaangi ni yow yaay kan soxna si ma laaj la no tudde rek man may man ding diallo jabari sam dabo man ding diallo jabari sam dabo waaw man ding no gisee bes bi tey ah bes bi de xana contane ak sante yalla because ah li mom neexna torop fi mom amut gambia amut senegal everybody is happy enjoy ñu ñepa nge leka waaw contane torop de bes bi mom ñaan yalla rek la ah ok kon ñaan yalla bañ fekke ay bes yu melni defon nañ ko daw dal di fekke di wen waye bété ma ngi gis né njabot jangi bari ba ni nga exé fi ban yeg yeg nga am sa njabot yi contante bu nek ci ñom tan xalé yi kay mom xana ñu ngi contante bi ko sam nañ ko defon nañ ko lu bare bare ak suñu brother bi tamit diko santé diko gërem ko mom tamit taxaw bu mu fi taxaw mom kèn deful ko wa yow tam ñu ngi la santé bu baaxa ba king bay ci kaw kaw ya sa gam united bi waaw contante torop yeen ñep yeen mi taxaw ci gannaawam yeb contante torop ak di len ñaanal waaw ni mom ok jërëjëf manding jërëjëf manding contane nañ ci sey wax jërëjëf jërëjëf kon ñu daldi la bay rek nga xamne ñu toxu ci benen place waaw ok kon moy loolu moolu ya dégg wax yu rafet yoy nonu nga xamne mom lañ la bayé fi ci microphone bi kon di la nane bi ca kanam rek gay gam ci bi ki moy sister ne borom du sel dom ndey naka la naka debi sante yalla bu ba assalamu alaykum ndika ma ngi len nuyu yep yen yep sen tour ak sen santa ngay la ah di len woné ci bes bi de contane na ci lol yalla def ñu fekke ko fekko na ko daw fekke ko dewen
am ñu fi nekkonté am ku fi nekk utam féké wu ko wax nak mom moy lolu nak waye ma leena nuyu yeen ñepp di ñaanal ñepp yeen nañ ko di def ci at yu bare bare ci jamma té yalla më ñu wër ak wërré fan gu guda ak wër gu yaram té ñu tal ko ak jamm di ñaanal njabot yépp nañu fi téw suñu xalé yi fi téw parce que ñu ni néna fi nekk té doomi adama amul dudut moromi doomi adama suñu ñëw ci aduna bi doomi adama yi ñoy téwé ci bëc ci tudda bi suñu ñibitam suñu final destination bi ñoy gungé so ñu jappanté di éné wonté lu baax waxalanté lu baax di ñaan jamm yagg suñu biir ñu ni neen suñu njaboot yeneen yalla magal ci jamm nek def leen mag yu baax te barké meleen fan bu gura ak wër gu yaram fiñu leen gis fiñu leen sentu yan nañ romb fu raw fofu nonu de nga di ñaanal wa du sol def yeb nak ak ñu nekk du sol def yeb ñepp lay ñaanal sax suma limé dama joom ma nge ñaanal ñepp di ñaanal tam borom gam United bi TV wa wassalam li la mo dal wax dal jël wo ci mëna wax moy Duisburg la joge ko mata ma nge ñaanal gaay Duisburg bay du sol def aw bi ko bay ñaanal gaay Duisburg yalla nañ ko fekke de nak at yu bari bari yalla jappale ñu tamit am ci njabotu bakke wa ñu ñep nekk ben suñu ñep nekk ben su ko fe am ci gëna neex dal waaw lool Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba bu na la def? Ma ngi rek. Naka di? Alhamdulillah. Est-ce que tu es loti stay? Content na. It's wonderful jigene mom suñ continuer li mom na bax torop yow tamit bro ma ngi la jëriñ bu bax you are doing a very fantastic job keep it up assalamu alaykum jere jeuf babu sa wax rafet na contane na ci tay torop ni la ko bëggé because ñun ñëp ay gambians lén so na yifi rafet rek because aduna amut solo man non da ko gisé dal waye contane na torop de nga jere jeuf Assalamu alaikum bro. Wa alaikum salam. Na nga def? Turbina. Man ma ngi tudda PJ Pajame. Turbina na torop. Jerejef. Bes bi tay lo fi gis tay lan mo la fi neex ak lan moko waral tay nit ñi dajjo fi ni nekk bena. Way bes bi dal soko xole rek man dal fil na ne ma ngi Gambia dal because dañ joge ko be helboron ñew setti suma bena Harit Mohamed. Waye mu ne ñu ni tay gambian yi dañ wara dajé fi ni celebrate yi fi tobaski bi waye buma ñëwé dama contane because oneness buma gis ni rek doy nañu xam waaw suma jaba sa bu gisé lolu nonu dafa contane sax fi kay dal fil na le ma ngi gambia dal ba paré ñëwalé sa gisalé sa bay ci bopam kuma yago na gëja gis tay bu ñëwé dem school mo ne ko comme jarwa tambi rek sé ko mom ne ka Switzerland ligi waaw dama contane sa gis ko kos faté won na ko sa lolou neexna diga because li dara daxuko nga ñew gis fi ñi nga xamné ni ya naan and ak ñom bok ak ñom school ñew taxi dis fi ay say mbok gambian ak sénégalais ci nekk ben yaakar na dal lolou dara daxuko lepp rek comme ni makoy waxé rek na rafet rek na nit ñi def mu rafet rek aduna amul solo ya doomi adama amulo dara lulul sa morom doomi adama waaw li lepp dañ ko fay baye na rafet rek kuy nek rek na nga def lu rafet te yene sa morom jama man lu la gis dal contane na trop bima gisee gay fi machallah suma xol sedda na lol way yalla na yalla yok jama ne ko yalla jama bi continue way jama yaga uncle wa alaykum assalam na nga def naka ngon si alhamdullah jama rek dama la don lacce tay bes bi tay lan nga ci gis tay ak lan nga ci buga wax wa man nak bes bi mom fekke ma ci bolé ndax dama tukki won ñew sét ci suma mak bintu aji bintu senghor ak suma jarbaati ñu indi walé ma fi waye bima ñewé fi suma hel dal na sante yalla li la julit mun pour def pour morami julitam ndax ndaje tugué la nek am jama dara daxuko te li da fi bëggona ñaaka waye yeen ak ci gor goru yeen ñi ndaw ñi ési ñew ni li amna solo jappalé nak bu len nango bayyi parce que dafa miti organize oté ñep uyusula ngeen wara am jama kafré ñun dé li len xamone
parce que man mang fi 27 years in Germany. Man deka bu ñowé xamnu wala nekkon after cela tuki dem Scotland. Way bima ñewé tay Düsseldorf be gis fi li ah suma hel dal na fi fim nekk suma ay set suma ay jarbar la fi fekkal lolu mom santa ko yalla rek motax man la fekke ma ci bolé waaw man nak ma ngi tuddu Babacar Senghor waye na mo len ma xamé in Germany waaw na mo la ma ñep xamé waye ma ngi leno gërem di len santa fi li ngeen japp ak ni ngeen de bem mu na melni ñep boko fi dajé fi am jaama yalla len yalla may wër ak wërlé may len fan bu gudda ngeen fekke ko tal ko benen at yu bari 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 ngeen o oté mu gëna né gëna bari gëna ñew li nak ku ko gis na nga bay sa xel nga xamné jappanté rek moy waral li yop dal di mëna nekk together jappanté dafa am solo parce que Europe civilized prison la pour man gëna nekk tej duga nekk tej wa buñ démé na bé am bës bu melni ki tobaské korité ñu féké ko maam yalla may ñu wéd wéd bu melni bu néxé ni ñu boka dal di ko def dal di ko bëgga nor lolu amna solo torop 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 jëré ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kontan na torop because suma nijaaya taxaw ni ñu ko oyé namu té tuda Babacar Senghor té di suma rak yaay kontan na torop because gej na ko gis tamit nak waye waxam rafet nak kontan na ci lol ñaani nak yal nako suñu borom bi nangu insha Allah rabbi di ñaan tamit ñu gisante wat ci jaama wat ci nexe yalla suñu borom bi waaw sa wax rafet na torop lañu ko defal gis nga li ma té ni nan mburu la ma nga dem boko ci nana mburu bi waye yéne dégga bobu mune namburu bi ma namburu bi la mo yobu waye nak machallah yépp da nek ci jamma ta digënté bi ratax ni kanja non la ko bëggé da yalla na yalla def jamma fi ni di ñaanal ñëpp jax assalamu alaykum wa alaykum assalam ah ki du suma broda mom la suma broda na nga def ma ngi fine yoy no def ah ma ngi ni nak alhamdullilah lo gisé bës bi tay bës bi boy bës bi kay mom dara dax ko ñëpp ñew nañ together gis na la da nga yow sa dama la gija gis ñom king baye ñu ngi fi njabot bang fi xalé yang fi mag yang fi li dara dax ko gaay dot mun yang fi fokk na Düsseldorf ak fo munti nek ha waaw li mom kay get together bu nice la li warna di am time to time sa ci yoon dega manako lolu moy dega because mbolo moy dole lo gis rek mbolo la mbolo moko yobu kanam so waaw lepp lo gis rek mbolo moko def mokoy tax mu dem kanam yaakarna ko yaakarna ne nit ñi fu mu nek ni dañ wara nek ben aduna amul solo comme ni mo koy waxe rek jappante len because domi adama amul ken ko dud moromam dud moromi domi adamam rek la am kon ñu ñaan rek yalla nangoo suñu ñaan yalla defaral ñu jamma te ñu fekke ko wat ci at yu bare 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 te and ak wër ak tal ko ak mun ko mom suñu borom mi nga xamne mo koy may jamam yalla ñu ko may ñun ñep inshallah rabbi kontan na ke ba te nak dama ragal nak xar bi mbokala dafal donk de dama fi fuma nek ni ndawal la bu ga joxle man ndawal ma nek na ru ye dem bu taw ndawal man yalla de ga bo mu ñu yoko ndawal mu lexa wa xaras ba pare ligante lolu lolu du problème bi ñu bolé assalamu alaykum ni jay ma ngi ni rek gon ci sante yalla bu baax ah ni jay dafa am tay lima la la ci tay bes bi tay naka nga ko gisee tay waaw bes bi jar na yoon te lima gis moy ko hesson bi mu fi nit ñi deggo nañ torop te diga diga man bi mo first time ma ñew fi nak ba diga diga like na environment bi torop at least te gis na ni organisation bi tam mu ko na expect na really xam nga rek next time suy happen tam bu gana go fegi okay that's great mu ngok ni jay content na ki nak sama ni jay la bay ñass waaw ki buguma ken kuko sonal mako suma jarbar la mako buguma ken kuko sonal mu ngi ni nak joge ba Stuttgart ñew fekke suñu fi ni machallah content na torop ni jay di la ñaanal jamm di ñaanat nak bis bi tay ji yal nañ ko fekke waati dewen bi ñewaat ni insha Allah rabbi ñu ñaan yalla suñu borom bi nangul ñu lepp lu ñuy ñaan ak lepp lu ñu wiss dal man lool lay ñaan yalla yalla nangul ñu suñu ñaan de nga content na torop de nga assalamu alaykum ah ki do suma chéri koko jamba dama am lima la laccé tay bes gi tay nak nga ko gissé ak lan nga ci giss nga man sura kam yo content da baké baké le nga dimbal je nga kaf ñol je so modul bi je long time meje so ñu nda tara ñi ci fa kara fama pour ndul ci ñoo je di ñul ci ñoo long because we are our future so ko en content baké baké to man do be ñink la ko rekare gra salu damati so ndolo mu jomba ci ce Düsseldorf moon ha mbo mbo mo be kontona so mbo dwala fana alamo ala kairo kentul be na dimbalu alamo ale be balu al muy be solo jari kendala
rami bekkal lon naati so wolum daal assalamu alaykum rahmatullahi baye fana mo kendolomo and then nyimuna wife la sistal di jare so wolum bembo be kon tan assalamu alaykum man sa sistal andax sa jabar la wax ma wa wa yow suma jabar la wa ah bo gën ci yow de na leer daal dama bëgg mu leer ah kontan na torop jomba sa wax rafet na mang lay ziar dina lan jeureujeuf di ñaan besi tay ji li nga ci ñaan yeen la suñu borom bi nangul ñu ko ñun ñep inshallah sédal ñu ko ñun ñep su nexé yalla kontan na may dalin bay yu dem assalamu alaykum mos mang lay nuyu dila sante da dila lacc tamit bes bi tay lan nga ci gis bes bi neena lol dajalo nañ indi wat na wonness heli yeb delu nañ gambia waaw rafet na lol dajalo bi xale yi xamante bi kontan na ci torop kontan na ci lol neena torop yalna bu lu mel ni bu fi di geej amin amin way mos kontan na torop because comme li nga wax ni rek dajalo bi neexna di ñaan tamit di ñaan sun borom bi ñu féké wat ko ci at yu bari bari ta and ak wër ak tal ko ta and ak hewal gu bari nak ak jamm gu bari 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 ah mu ngok yalla dina def lolu insha allah rabbi de nga kontan na bro kontan na assalamu alaykum nuyu na len yeen ñep wa alaykum salam no len def alhamdulillah ñi suma koto yi len nak sama koto yi sama jëkkar yi ñofi nek nak machallah tay nak jëral ki nak sama chéri la sama ndiyala way nak mu ngi tuda Abou Touré Abou Touré na nga def man ma ngi okay ma ngi cool bes bi tay nak nga ko gisé tay diga diga bes bi rafet na be pare gis na ño xamné ay at gisuma len lolo tam ma ñew dussel do biko fi suma dikala you know fi la starté anything in Europe so I never forget this city you know fi suma dekala be pare suma mboka ya fi neka suma am di jama yi suma brothers and sisters ñi fa fi neka I'm very very happy to be here na gëna yoku every year yel lañ ko mëna def every time a nice thing respect to all everybody jere jef abou sa wax rafet na kontan na trop ah legi nak ñu dem ci sama benen bro sama benen brother bi ngeen bayo la da nga soj waye dula tere wax de dama ne dula tere wax de na nga jot nang ci jot tuti rek lima bu wax moy mu non la top ke sa waye bis nga moy dega mo jaar ñew tewé because ñoko bokk señ bes la waaw di gërëm ñep na di gërëm bay mi ci organisation bi mo sawor na ci torom mom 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 yalla rek la fay ah bay bay façon yi mom mom dañ ko ko baye de nga lol la so loma laaj nga ne bes bi tay lan nga ci gis tay bes mu neena torop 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 content na torop ba pare am na ño xamne lima gëna content lo moy fa am ñuma gëjë gis torop so gis na len tay suma ay brothers ño xamne ño yarundo since childhood banjul am nga rek so gis na len tay content na torop dama len gis hifo na way suma hifi ya pare hifa tu so kontane rek kontane na malik di ngeen sa ñaan yi tamit ma ngi ñaayal na amin ya rabbin amin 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 ya rabbin amin amin ya rabbin amin jere jeuf way plencho ñu dem nak ci ki nga xamé ni moy sama benen brother bi di ko laccé bes bi tay ji ni lan la ci gis ak tour gu neex bi lay laccé ah dama ko def comme Henry Gomez ñu né rupuj pouj la def bi mom dafa rupuj pouj waaw mané ko rupuj pouj rupuj pouj rupuj pouj waaw no bes bi neex na torop nak definitely you know togetherness bi ni rek you know jaama la xam nga ñun ñep ñu mëna dajé fi ni ñi joggé fu nekk ñu mëna met together it's a good blessing xam nga and a big blessing to all of us too waaw ñu di ñaan nak xam nga ñu tombé ko at yu bare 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 yalla defal ñu jaama mais ñu wër ak wërlé waaw bay nak mom rebel salute you know respect you know you doing a good job you know and ever since xam nga mom yefi gambian mom yaga na ses sawar because ma bay ñun ñofi magandor you know and we know each other you know so yefi sawar tege organisation pour yefi gambia ñu gën ko ñaanal dal tankam gi na taxu xam nga things gi na open xam nga ñu support ko because he's doing a good job and respect my youth
contane na tay because sama chamini ñep ñu ngey wax ko ci lacet ne la tontu num bon contane na ci torop ñaan yi ngeen fi ñaan yep yalla nako sun borom bi nangu di ñaan yalla yoko jamagi yalla raxas xol yi lepp lu ci tilim def ci ciofelam ak lerayam di ñaan yalla defaral ni jami aduna ak jami alakhirah ak sutura aduna ak sutura alakhirah njabot bi nak yalla neen tok be lek seeni njeriñ yalla moko mudda am ko yalla ñu wa yalla ñu ko yalla may yalla yombal ñi yep nak waaw insha allah rabbi contane na torop way kon nak xamna ne bay mba dox ci kanam ikum satang na nga def mangi fa ndiari nakam mangi cool ah satang gis na ne yang ci laka bi de ah mu ngi ni ñu def dañ bëgg satisfy ñep rek way nak ci la boka waaw so motax ñuy efet ni def lu gaaw tuti ak yoy pour nit ñi yep mëna lek in time moy dega té nak bës bi té lan nga ci gis nak hana ni rek nga ñu comme like ñu organize something ñep gëna ci lolu is very nice sam nga ñepa nga happy ñepa nga fin ak yoy ambiance is cool xalé ya nga fo so it's really nice at least so gefühl bun defin la sam nga is a nice feeling ne ñepa nga nekk together ñepa nga réñ ñepa nga kaf so it's cool contane na satang sa wax rafet na way xamna ne dal man mom waron na lek nam because buguma xar bi mbokam nak way dama bugon ngeen jox ma sima lek biko dama wara lek suma leku de bir bu su fessute duma muna wax de di lacce nit ñi dedet man lekuma dedet leka go man na dama wara lek bes ma bir bi fess ma muna waxan nit ñi nak jakarlo nit ñi defal pause interview bi dal ah wa baxna mu ben problem lolou duñu bolé ah amna ku nekk sa bor nak di suma serigne koko di lamine damfa lamine damfa lalani ah ah yow nak lakke kay bi info nga wax fi da lolou munta dekk nak cheri ah dina la alamande wa bah na amu problème assalamu alaykum aziz na nga def santa yalla naka ngon si ngon sa ngi ni rek bes bi tay lan nga ci gis tay ak lan nga ci am pour wax tay waaw di santa rek di santa ñi ñew santa ñi téwé ñi liggéey on asan nga lima la né because gambian society la on asan nga dé gambian ñi ñoo dajé not gambian society sax gambian ñi ñoo dajé ñoo xewlé on asan nga ku ñoo jappa ci rek sa bopa nga jappal not so so ñu ngi ci bék yeen mi ñoo ak sen caméra tam di def liggéey bu rafet bi hein santé nañ leen ci ak suñ lifin bu es bi naka la tudati modérateur bu es bi santé nañ la gërëm nañ la waaw you know di ñaan rek yalla may ñu féké dewen yu bari ñi ko célébrer aju bare waaw ak wër ak tal not so waaw na amen lo rek la amone pour wacc bes bi contane na assis comme ni ko waxé rek gambien se fi nek ak sénégalais yi fagnane dal ñun ñepp ben len kon nak aziz bay ma dem ci kanam sétat ñeneen ni ci kanam waye nak dama ragal nak xar bi mboka fi ñoo xamne nak tay ji narna metti de bay ma dem ci kanam assalamu alaykum walaikum salam alaji na nga def mangi fi naka ngon si neppa ngo rayit ah alaji dama la doon laccé tay besi tay ji lan nga si gis ak lan nga ci bëgga wax sa xalaat suma xalaat bi moy lan liñ def ni lolu baxna torop gamen ci mune nek bena ñu muñan lan tay nek bena wono lolu kañ lolu liñ def ni very nice ñi ñep man contane na torop ñep tawé nañ xalé tawé nañ magi tawé nañ ñi nga gëjë gi sangé dajé ñom lolu baxna torop ñu ma ngi leena ñaanal ñu ñep lu continuer société bi ni melni lolu baxna torop man contane na torop ci mbir ni dega wa dig yalla gis nañ place bi ni mel nice na torop ba pare sum mer tam no mer bio mom tam mu ci society bi lolu contane nañ torop mer bio ñu la nuyu contane nañ torop ci li nga ñuy yalla na yalla mi wergu yaram ak fam bu guda do mo ngi la yo alaji jeureujeuf sa wax rafet na ki nak sama xolal fi la ko def sama xol la moy sama chéri bir di solo fi mom rek la do ken nak ñele ñep dama len xolal ñele ñep dama len ne fuhal waaw ngok nak ni la ko bëgg xolal bul merde buñu gisse sa bul mer ñele mom bayle ni le rek ñu dox bay ma dox bi ci kanam bi di len gisse wat inshallah ciao naka ngon si ngon sa ngi ni rek dega na ne da yaangi joge hanover wa hanover la joge tour bu neex bi nak man f gal ah f sa tour bi neena torop
machallah bes bi tay lan nga ci gis tay bes bi mom dama setti suma harit bu dika sn ñu tombé ci so ñu andal ci way very nice ñu ko enjoy environment baangi so nice gaay ak ñoo entertain bañang sang ma teral ma diko wa jere jeuf suma njaati geey la boka it's really nice ñu ko enjoy mu ngo contane na joge besse de ko ñew fekk ci ñeneen fi machallah contane na jaama moy lepp rek comme nima la koy waxe mbolo moy doole because doomi adama amul dara lu dut say moromi doomi adama ne len jappante ñu xamne aduna amul solo lepp da fay jeex waaw te nak jeffe ju bax rek moy lepp de contane na jangat te yaangi nice jere jeff jere ngeen jeff ah ki du suma harit Yaliga. Ah contane na ni nga ko defare ni waaw ay fa ko ni ne ni la ko bëgge contane na torop nak te gis na ne nak alaaji bang sa bor motax na ya nga gëna sign machallah yanna yalla yoko jamma bi yalla rataxal digante bi melni kanja neex de sukur ak lem tay na bes gi tay lan nga ci gis bes bi dal neex na lol ñi ñi gëna neñ xalé ya nga am fon nga xam nga rek façon yi ni dañ ko légui ja am so suñ ko amé rek dañ wara use opportunité bi mi tanté nakala sudati kafré lekana ñepp nga am jama ya neexna torop very nice diga neexna torop sa contane na yas sa wax rafet na comme dal li len fi am because europe bi mom dafa xat dal europe dafa xat dal kon nak buñ démé ba am li fokh na yakar na ni ñi war nañu jéna ci ñepp uyu si nek ben xalé yi rétane fo lekay dalo onasan nga fo na dal li dara dax ko jang ha tay na bu gana nga fecal ma fi bi fecha wa bu wax dara tay na bi mom dina ma neex kon ha ma bay la kon bi ci kanam salam jalo nga wara fatale ko li tax ñu do di wam musique salam jalo du ken ku dul ben tamakat senegal da ñe ko italy la ñe ko mu teewal ñu tey fi ci almagne ñu ko oyal lat bay mo nekani nga dem ci lat bay rek mu ñamal la tuti rek ak micro ak tamam gi alaykum sama mbokay no len def ak sama sista yi fine you okay ah yen gis na na tay dal yena nek ci table bi mbit bi yeb yena ko amé tay wa gis nga ko di gor gor rek ñun ñep ñu jappalé wanté waaw bes bi tay naka ngeen ko gisé tay wa mbekté neexna torop machallah parce que ñep dajé neñ neñ gisé neñ daf légui ja am so su amé mom nak mom machallah waaw contane na ni la ko bugge bien mom jigeni di sol dof bayiwu len dara manako bayiwu len dara way ni la ko bugge na yeb na way nek ci jam way naka nga luma bugga lombal bi jigeni nen jog ruga dama ne jog len ngeen duga togay bi gor ñi dañu jog lutax ba gor ñi duñ jog bo len joge re bo len jité re xam nga jigeni ñoy jitu gor ñi topasun gana ndax du ah kon ne bo len paré na xolal diga bi dal ah na len jël ci ah bax na ñu dem ci tako malako wax de ah bes bi tay la ko ko gisee tay wa bes bi de wax deug yalla mom rafet la dal ala dawme na ndax yeen mom da ngeen ala dawme ndax bu wa dussal daf ñu ne senegambia ñu ne tabaski muy suñu addu bes gaay yi wote lu way japon rek ñew nga ndax li neñ ci am deegi dafa gaaw dañuy ñaan yalla di balu ñepp ak di bal ñepp ak di nuyu suñu mbokk yi nek ci gambie senegal suñu paray lay dañuy ñëw defat bam baax ma ngi nuyu yow ba lepp yow la yow ma ngi lay nuyu yow dañ lay ñaanal guddu fan ndax mom mo ñi may li mo ñi def loolu duñu forcer loolu mok sa tang ak ñom awa ñun ñepp yeen ñepp ñi ci japp man nak may seri plante cham ala san cham wa man may seri ñom awa ñi ñepp no ma ngi ñëw ma ngi ñëw ma ngi seen ginna Thank you.
Sentinel, there was no other sound in that generation. That was King Bai, Radigan, Pow Pow Movement, yes, Supersonic. They were the only sound me I know. And then you go to Jamaica, based on the Stone Love, and Jaro. And who was the MC? You know. And who was the baddest MC? Diamond. Oh, him then. Diamond. No bad.
Assalamualaikum Diamond. Yes. Magi fine Jari. Naka ngon si. Magi cool. Ah Diamond ke nyala just de. Wow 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 wow. Non la fatte de me legi legi. Dega la because jot amut. Dafa am lima la la tay beski tay ji lat ga si gis. Yeah, tay mom is fun. Because Gambia society fun ote rek. Ñu am king by there. You know. So da nga gis ne lolu is fun. Lolu is so nice that you put people together. Ñu all ñew ñu am grill yi ñi joggé fa sori ñoo xamanté yaag leen gija gis, you know, so that's fun, that's fun, that's so nice. Na gis lo li fe hew gis nako wallahi ko gis nako content la def lima ci naxar rek because man mënuma fecca wa tay dina jëm dal jari jari the mind behind the camera la bëgga wa a little bit. This is King Bai, this is the man behind the scene ki moy the man ko xamanté ne man dama ñew dekk bi fi like 18 years ago. This man behind the camera was the baddest DJ Germany fi Europe bi yep. So waxe music rek ñu ne King Bai time bobu ñom Radigan ngay am rek Radigan, this Radigan power power movement supersonic and then Jamaican si ñom Stone Love, you know, ñom Bass Odyssey Jaro, they are the only one ñoo xamantene they were in the business ki moma joxa jox microphone Germany. Man my Diamond King Bai mighty x x x x x l killer King Bai. King Bai sound mo jur boom sound because bai bim deme be xam nga dang de muna dang de ega point bo xamantene dang de nan fim nekani you are the ambassador. So I'm a ambassador feka yangi recruit your generation and then nga bayilen ñu ñew. King Bai mo jur boom sound. Man mané ka di general of boom sound general. Big up King Bai for life, you don't know. Yeah.
contane na dayamone sa wax rafet na comme ni ngi ko waxe rek ganaw kin baye mo ci jitu tay nak mu baye ko xalé jeul ci fonane aduna non la bo demé ba nga xamné def nga la nga mun def lepp nga né haral ma may ñeneen ñu ñew ci kanam ñom tamit because nonu la sax because il faut ñu hejelante ko defé yépp mu na neex aduna dem kanam du dégga king baye bi mo baat facebook amut mala ko wax dé there was no social media ki bi mo baat lolu dégga la dégga la man nak xamna na dé dégga nako dal way féké wumako way dégga nako ñi koy wax lu bari bari way nak machallah contane na lolu trop ci li nga wax ni ki cassette la ki baye dafa play cassette play LPs play 45s machallah bi contrôle ay ñëwé janax bu jog rek nekk DJ ñom baye dañ wara baye té lolu la def sino lolu moy dega sax manugo lolu moy dega da ngay may sa yenen morom ñu mëna ñew ñu am place tamit ñom tamit ñu dox ni ngay doxé contane na trop diamond sa wax rafet na king baye sa messenger fi come fi kill the youths about roots and culture and tell them fi member ja oh yes king baye will tell them aya king baye sound di kina ñew di jangal gune ñi ciosanak ada sk wax mbolo mi ne ñu fateli yalla oh yes king big up contane na mangé tank every body ko xamné bay nga sa solo bi ñew ci programme bi ma nga wa jërëjëf tam xam nga rek ba paré ci contribution mi ñi help ñi hebul ci yépp ñu ngi leena gërëm di leen santa di leen wax né thank you so much for coming xam nga it's a really nice gathering ak yoy so enjoy nañ ko xalé tam ñu ngi for everything is nice xam nga ba paré ma nga jëlale opportunity tam di ñaanal Amine Ndiaye because mom tam she was part of us xam nga ak lu xewon daf dan ñu taxaw daf ñu dan help dina def everything xam nga pour make sure mom tam baby is succeed xam nga success na amna success so man ko ñaana fim tire yalla ko suuf cede yalla am yermande ci kawam yalla yob ko ci aljana yi gina kawé kawé so miss nañ ko lol wax deg ni kon aidé like today mo ngi fi mo ngi participer mo ngi def mom tam lim mon xam nga so nama nañ ko waaw yalla ko yalla haré aljana
Sousedako. So thank you everybody. Ñi ñoo yëpp ñu ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen wax jërëjëf. Amu leen morom. Thank you so much. Wa mbokk yi, comme gis ngeen ko bëtee ci park bi, ñu ngi ni daanaka marax gi dal na di dugga, léegi tey tasaaro gi am. Waaye di won nañ ni ñu nekk fii ba Afrique lii lañ fi nekkee Düsseldorf jàppante, xam nañ ne mënuñoo gisee toujours. Waaye benn yoon ci at bi ay feetu tubaski ay association jóg ñu fexe ba dajale nit ñi, ku toog gis nit ñi ñu fi ndeyotee ngeen xam ne kon jàppante gi mu ngi gën a am doole ci réew mi. Ndigte man li ma fi gis tren mu ëpp li fi tee woon daaw, kon boobaa rek amuñ dara luñ leen a wax lu dul ñum waa Gam United TV. Xam ne fii la ñoo tàggatoo yéen ba beneen jamono. Di leen naan rek bye bye.